salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku àdduna waaye tamit salaamaaleykum mbokku Sénégal rawatina yéen ñi nga xamante ni tamit yéenay saxoo di safoo seen chaîne bi di Washamsi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq bu baax a baax te di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala boole ñu baal ñaan yàlla gën a guddal fan yi wéral cër yi yokk sutura bi teraanga àdduna ak àllaaxira taxawuñu te sàmmuñu zahir ak baatin émission bi nga xamante ni tàmmaloon nañ ko di am muy ndaw ak diine tey nag ndaw ak diine mbokk yi ñu indi ko ci beneen facette incha allah ma fas yéene di ci ànd ak sama mbokk sama xarit macha allah muy le professeur Diadji Sarr bu ko defee incha allah comme ni ñu ko daan defee rek fas yéene ci amal ay waxtaan yu yaatu mais di ko def thème par thème point par point li olof Njaay di wax rek ni lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole tey lu ay di jàmbat mu mel ni jamono ju ñu toll dafa am benn phénomène bu xew phénomène boobu nag bu ma ko waxee amaana xel mu dina daj lu baree bari waaye bis bu ma nee néegu sëy ni mariage dana mel ni ñëpp danañ d'accord ak man ni naam xëy na am na yeneen tamit loo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee waaye yaakaar naa bii bokk na ci yi nga xamante ni en tout cas ci priorité yi la bokk looloo waral ñu ni woon incha allah dinañ ci taxaw def ci jàngat encore une fois ni ma doon waxee wuñ ñi dañoo ëpp xam-xam waxee wuñ ni dañoo maanaam ñun rek ñoo war a wax déedéet mais amaana borom bi yàlla subhanahu wa taala mooy def yenn ci doomu aadama xëy na mu def ko ci sunu xol ñu bëgg ko waaye jàpp nañ ni war nañ ci mën a jaamu yàlla war nañ ci mën a partager ak sunu mbokk yi ñuy seetaan di leen wax ni également tamit li ñuy wax képp ku ciy gis ay juumte képp ku ciy gis ay manquement également la porte elle est grandement ouverte bu ko defee di nga am possibilité yow tamit apporter si vraiment sa contribution pour mbir mi gën a yaatu ñu xam ne mbir mi du ñun ñaar ñuy toog fii kese la mais ñun la ak yéen xam naa sans plus tarder rek incha allahu rabbi damay jox Baye Diadji mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee ñu tàmbale incha allah ci liggéey bi Baye Diadji asalaamaaleykum. waaleykum salaam Cheikh Yane ñu ngi lay ziar di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre si YouTube bi via chaîne Washamsi TV ñu leen di nuyu kenn ku nekk fu nga toog ñoo ngi lay jox loxo di la wax déwénati ci koor gi aussi. di leen baalu àq te di ñaan ngeen baal ñu di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal ñu ñëpp lépp loo xamante ni jaamu nañ ko yàlla ci weeru koor bi mu néew ak mu bëri yàlla nañ ko nangul lépp jumte buñ ci def yàlla nañ ko yàlla jégal di am contentement bu baax ci invitation bi ak ci thème bi nga xamante ni ñoo ngi ciy bëgg waxtaan muy mbirum sëy parce que ñun ñëpp xam na ni sëy mooy li nga xamante ni moom mooy tax ab penc di dox bu doxee mën nañ am yaakaar ci penc bi waaye tamit bu sooxee rek mën nañu jàpp ni penc bi boobaa dina am problème yu rëy yoo xamante ni mën na si judd waaw may yem foofu ci nuyoo bi rek di la delloo kàddu bi incha allah macha allah Baye Diadji mu mel ni am na solo comme ni ma leen ko waxee rek man moom sama professeur la macha allah tey Baye Diadji comme ni ma ko waxee ci introduction bi phénomène la boo xamante ni ub na bopp yëpp waaye naam ñuy ay ndaw waaye tamit borom bi yàlla subhanahu wa taala def ni tamit lu mu bon am na luñ ci xam wala boog en tout cas ñu ngi koy dund am nañ tamit suñu bët am nañ suñuy xel di xalaat tey ñu fas yéene woon incha allah jàngat lan mooy sëy d'abord parce que bala ñoo ñëw ci problème xam nga tey ku ni sëy rek pratiquement dañ naan problème mais dama bëggoon tey Baye Diadji su ma la waxoon lan mooy sëy ba pare lan nga may tontu lan mooy sëy waaw Cheikh Yane ma loolu dinañ ci am contentement bu baax ndax du doon loo xamante ni lu doy waar la loo xamante ni pratiquement ñu bëri xam nañ ko li ci doon garaaw rek mooy ñàkk bàyyi xel bi ñàkk bàyyi xel yi nga xamante ni ñoo ko tënk mais balaa may ñëw foofu da nga may tuuti benn une minute rek ma am ci lu ma lay taayal mais maanaam thème yu mel nii boo ci wax dafa am il faut nga taxawee ñaari position première position bi mooy soit da nga ciy am expérience mooy da nga ciy dugg xam négocier na la mel wala nga wax ci par rapport ak yow recherche yi nga def wala li nga ci jot a jàng soit mu nekk ci droit wala mu nekk ci loo xam ne ci téeru fiqh yi la nekk bon ñun nag yàlla def na leen duggoogun ci kon nag expérience bi duñ ci mën a sori mais li nga xamante ni jot nañ ko jàng ci droit yi ak li nga xamante ni jot nañ ko jàng ci téeru fiqh yi ak yi nga xamante ni jot nañu fréquenté ak quelques yoo xamante ni ay mag nañu ñu wax ñu ci donc ñun côté boobu nani waxee waaw mariage ñaari définition rek laa ci indi yoo xamante ni peut-être que ñu bëri dinañ ci xaw d'accord ak man donte que nag
comme li nga waxoon sànq la porte est grandement ouverte. ko am benn contribution wala loo xamante ni da nga ko ciy yokk nga yokk ko si parce que ñun ay ndaw rek nañu dañuy gëstu di fexe tamit nu ñuy jëriñee suñu askan par rapport ak suñuy kàddu sëy définition bi mu si njëkk joxe mooy benn pacte la boo xamante ni dafa lié kenn ku góor ak kenn ku jigéen ñoom ñaar kenn ku nekk dig sa morom ni damay dund ak yow muy neex ak muy metti ba fa sunu dund yem man ak yow benn définition bu mënoon ko jàpp beneen définition bi tamit muy ñaari mbir yoo xamante ni dañu ñëw kenn ku si nekk di mottali ca morom si lu baax ñaari mbir yoo xamante ni dañ leen di jël boole leen kenn ku nekk fas yéene mottali sa morom ci lu baax donc loolu foo boo ko déggee ci lu baax loolu boo ko déggee kon am na leen loo xamante ni bàyyi leen ci xel mooy maanaam sëy kon jaamu yàlla la ndax lépp loo xamante ni yaa ngi koy def mu leen lu baax rek jaamu yàlla la donc ñaari définition yooyu moom la ñuy jël pour l'instant jox ko comme sëy si li nga xamante ni gëstu bi nga xamante ni def nañ ko ci après incha allah le temps que ñuy gën a dem rek dinañ si gën a xuus bu baax incha allah macha allah Badiane mu mel ni ci définition bi rek suñ ci taxawoon amaana mën nañ ciy def ay émissions yu dul jeex effectivement parce que déjà gàtt na ci wax ci mais ku am xel di seetantal di nga ci jàpp ñaari point yi mooy bi nga nee na dafa am ñaar ñu ko séq xam nga boo ne ñaar ko séq rek noppi woon ci amaana lënt mën na am mais da nga préciser maanaam genre dafa ñëw effectivement nga ni ñaar ko séq góor ak jigéen déjà loolu am na lu mu jàngale loolu mooy mariage lu dul góor ak jigéen mënut a nekk donc mu soulever waat problème bu rëy muy li nga xamante ni macha allah léegi gis nañ ko problème homosexualité et cetera parce que mënoon nañ si sax bañ a wax ni concerné wuñu mais yaakaar naa ku nekk dégg na ko dem na sax ba en France am ay imam yoo xam ne imam lañ ni ñoom ay imam lañ mais góor jigéen lañ ñu baal ma ci kàddu bi loolu moom yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko ay imam ni góor jigéen lañ ba pare pire li ci gën a garaaw mooy dañ koy jéem a utal laytal maanaam di ko layal te di ko teg ci ay alquran di ko teg ci ay hadis pour bëgg a dëggal ni góor jigéen am na moo tax ma ni jàngat bu rëy la amaana suñ ci duggee mën nañu tënk mais dina ma permettre tey ma noté ko ci insha allahu rabbi wax ni ñun insha allah dinañ ci indiwaat waxtaan boo xamante ni ak professeur Diadji ñu gën ko yaatal pour nit ñi gën a bàyyi xel parce que am na ñoo xamante ni fëkk yóbbuwu leen mais am na nag par contre ñoo xam fëkk da leen di yóbbu pas parce que dañoo bon mais xëy na peut-être dañoo xamul wala ou bien yàlla def na jànguñ mais ña leen di waroon a jox xam-xam war leen jàngal manière bi ñu leen di jàngalee c'est-à-dire que méthode bi ñu leen di jàngalee peut-être day ëpp seen niveau ba nga xamante ni bu ñuy déglu benn waaraatekat ñu waroon ci mën a jàngee soo moytul finalement dañuy nelaw parce que nit ki booy wax ak moom surtout li Serigne Cheikh doon wax dafa ne jamono ji ndaw ñi ñooy jàngal ndaw ñi parce que tey terme bi nga jargon au fait yi ngay mën di employer di ko utiliser si la ndaw bi di gën a mën a gis boppam di gën a mën a comprendre par rapport ak ki nga xam ne jàpp na ni pour waaraate foog muy làkk arab foog muy tudd aaya alquran yi sans pour autant sax mu koy firi am na koo xamante ni boo koy def loolu bu xamul li nga bu yàggee day nelaw donc côté boobu incha allah dinañ ci yow waaye beneen bi tamit mu mel ni da nga indi finalité mariage ci définition bi finalité bi c'est-à-dire da nga ni pour ñuy dimbalante ci lu baax donc foofu entraide mutuelle am na fa waaye rapport de complémentarité tamit jàng naa ko foofu kon définition boobu gàtt na lool ci déggin ci wax nii rek mais ku ko toppoon mën nga ciy gas di ci gëstu ba mu jeex léegi bàyyi ñaareel gi mu mel ni àdduna tamit yàlla xëy na du ñun doomu aadama dañoo jàpp ne ñun rek ñoo fi nekk pourtant am na ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk loolu su ma koy wax c'est juste pour poser la question ni kan moo war a marié est-ce que lépp a war a marié wala dafa am ñoo xamante ni ñu yàlla bind ñoo xam ne ñoom ñoo war a marié am na ñoo xamante ni mariage tënku leen waru leen effectivement maanaam tey question bi am na solo trop mais maanaam tey sëy bi ñuy wax ni mariage bi maanaam comme ñaari góor ak jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo war a booloo pour créer lu ñuy wax mariage maanaam loolu lépp lu yàlla bind daf koy soxla même garab yi dañ koy soxla ndax garab yu góor am na garab yu jigéen am na même mala yi dañ koy soxla mais maanaam ñi nga xamante ni dañ ko régulariser
ba àtte ak yàlla dal seen kaw ñooñu si nit ak jinne rek la yam mooy ñi nga xamante ni ñoom maanaam mariage war nañ ko jaarale ci norme yi nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala teg pour ñu jaar fa comme mariage officiel léegi nag loolu lu muy wane ne mooy teraanga bi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala teral na ko nit ak jinne suñu borom dafa parce que boo demee tey si animaux yi tey foofu da nga fay gis jigéen boo xamante ni maanaam bëy bu jigéen boo xamante ni polyandrie lay dund parce que day am jëkkër yu bëri bëy bu mu jot sëy ak moom nga dem ci xar yi kazalik nga dem ci fas yi si nag yi foo mënti dem da nga fay gis nga gis tamit polygamie boo xamante ni ce n'est pas limité si ñoom am bëy boo xamante ni mën na sëy ak fukki bëy jigéen wala nangam donc loolu xam nga ni boo amoon si doomu aadama wala mu am si jinne kon population mondiale bi ñuy wax ni dafa bëri nii kon dina dépassé nii donc suñu borom subhanahu wa taala pour teral doomu aadama ak jinne moo tax moom may leen ñu marié mais mariage bi ñu organiser ko de façon à ce que dépassé du am mais aussi kenn ku nekk di nga dund ak sa conjoint wala sa conjointe de façon boo xamante ni yow doo ko lor moom it du la lor parce que le fait li ñuy wax rek organisation moom bu ci ay règlement amee rek te application bi am rek mën nañ jàpp ni organisation boobu organisation buy dund la donc suñu borom subhanahu wa taala loolu moo tax nit ak jinne mooy li nga xamante ni lépp loo xamante ni bind na leen ñoom ñoo ciy marié ba pare mariage bi ñu tekk ci ay règles yoo xamante ni moom nañu prescrit léegi nag loolu mariage mu nekk loo xamante ni jaamu yàlla bu rëy la yoon bu rëy la ci jaamu yàlla lu tax mu nekk mooy tey ñu jël kaaw ku jigéen ki nga xamante ni yaayam daf ko ëmb wala mbémbur wala fu ñu naan mbémbur maanaam environnement bi mu miinoon da koy bàyyi environnement ba nga xamante ni maanaam yërmande kase moo ko waroon da ko nar a quitter un bon jour dem foo xamante ni xamul la la fay fekk le fait que nangu boobu noonu ku jigéen ki di nangu loolu ak xam gi mu xam ni lii sëy la sunu borom subhanahu wa taala moo ma sant ni naa ko def nangu gi mu koy nangu rek loolu dara gënu ko si jaamu yàlla loolu jaamu yàlla gënu ko gën comme ni ku jigéen ki rek jour jot te góor ñëpp xam nañ ni góor ak yaayam lien bi am seen diggante dafa jóge problème yoo daan njëkk am balaa kenn di ko yëg sa yaay moo ko daan njëkk yëg ñu suñu professeur de sociologie bi mu nuy jàngal sociologie bi mu njëkk wax mu ni góor bu nekkee liir boo gisee en général bu yaayam laalee papam rek ba papam laalee yaayam rek day jooy parce que nee na jamono jooju ay yaakoon moom yaayam nga baal ci terme bi mais moom mooy corom da koy fiiri ak papam ba bu gisee papam laal ko rek moom xol bi day jóg léegi nag imaginel kooku mu nar a dem jël keneen koo xamante ni ñoom ñaar ñooy bokk fenn fu mu fanaan bu amatee problème balaa mu ci waxtaan ak kenn kooku la ci war gën a wax njëkk waxtaanal avant muy waxtaan ak yaayam loolu beneen point la moom la ciy waxtaanal donc mu nekk ñaari mbir yoo xamante ni kenn ku nekk boo ko nangoo ni mu ñëwee ci yow ak suñu borom subhanahu wa taala ni mu la ko digale yow loolu maanaam mën nañu wax ni genn wàllu jaamu yàlla la déggal borom kër sant mu def kooku na jàpp ne aljana mi ngi ci ay loxoom donc loolu jaamu yàlla bu rëy la moo tax foofu noonu un peu comment dire religieusement mën nañu jàpp ni sëy ñaar ñoo ko mën ñaar ci li yàlla bind ñoo koy def muy nit ak jinne ci ne dina sëy dina takk jabar waaye nit tamit dina takk jabar malaaka moom sañoon ni day takk jabar gërëm ni képp koo xamante ni dugg nga ci ak ni nga ci war a duggee nga def ci li nga xamante ni moom la sunu borom subhanahu wa taala digle boole kaak sunu aada yu baax yi nga xamante ni suñuy aada la mais ci aada yoo xamante ni ci lu baax la tegu macha allah boobaa di nga ci dugg te doo ci am benn problème question bi noonu la ko doon appréhender. macha allah am na solo moom am na solo lool. tey encore une fois lu ma koy wax rek à chaque fois nga apporter benn réponse comme ni ko philosophie di waxee rek
c'est-à-dire que day mel ni day suscité waat yeneen débat day suscité waat yeneen question parce que li nga ci wax bari na mën nañ ci développer lu bëree bëri mais dafa am point bu am solo muy point bu sensible boo laal boo xam tamit également comme ni ma waxoon fële sànq nii dinañ ci indi thème spécial ci côté comment dire ci homosexualité et tout ça mais également dafa am loo laal muy yaay jege bi mu jegeeg doom ba waral donc ni nga ko définir rek dina wane ni la plupart da ngay gis yaay du jubóog goroom maanaam mën nañ jubóo nag nekk ci jàmm nekk ci salaam mais da ngay xam ni des fois am na loo xamante ni dañ koy nëbb parce que benn fiiraange dina daw seen diggante mais bu ñu déggee ci wax ji da nga commencé démontrer te ñëwaguñ yaa ngi wax en tout cas une des causes yoo xamante ne day waral loolu muy tamit aspect bu am solo tey loolu dafa may permettre Baye Diadji ma duggaat ci beneen angle parce que li nga doon wax dama jàpp ni surtout ci aspect religieux nga gënoon focaliser wu mais ba nga duggee yaay rek dafa mel ni dafa am aspect comment dire sociologique boo xamante ni dafa dugg